jàng àngale ci wolof. dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube bii di jàng àngale ci wolof. tey nag dikk nañ ak yéen ci beneen bind boo xam ne day jëm ci ay ndénkaane wala ay gendiku yoo xam ne dañoo bëgg yow mi jàng àngale nga bàyyi ko xel. muy ñeenti mbir yoo xam ni moom nga war a maanaam moom nga war a maîtriser dëgg-dëgg ngir sa jàng àngale wala sa dégg àngale mu nekk loo xam ne lu mën a firndeel la. ñeent yooyu nag mooy nga fexe ba man di wax àngale bu baax, niki noonu tamit di ko bind, niki noonu tamit di ko dawal maanaam di ko jàng boo amee ab texte nga mën koo lire mën koo jàngal sa bopp maanaam dawal ko. niki noonu tamit saa yoo déggee ñuy wax àngale nga mën a dégg maanaam nga mën a nànd comprendre loolu nga xam ni moom la aji làkk ji àngale di wax. kon ñeenti mbir yoo xam ni moom comme ni ki ngeen ko gisee nii ci tableau bi mooy speaking. ok, speaking mooy wax. writing ok, fii nii gis nga ñu ci bëri nga lañ ko war a liire waaye loolu du feeñ. ni lañ koy liire ñu ngay jàngee writing day mel ne in ngay liir in ngay jàng ci mujj gi. niki noonu tamit reading ok, reading mooy liir maanaam mooy dawal mooy ngay comme niki ma tiim am mbind di ko jàng. niki noonu tamit listening ok, listening mooy ngay déglu saa yoo xamante ni yaa ngi dégg kuy wax ci rajo bi wala ci télé bi muy wax àngale nga mën a dégg comprendre li nga xam ne moom lay jàng. kon leeral nañ ko fii ci wolof, gis nga wax, bind, dawal ak diglu. léegi speaking bi nga xam ne moo ci njëkk, ana yan yoon nga mën a jaar ba mën a maanaam rafetal sa wax ci àngale di làkk àngale di ko wax ju jub. yoon yooyu ba ci njëkk mooy nga fexe ba di jéem a waxantu di foontu ak làkk wi. loo ci jot a jàng rek nga koy waxantu saa su nekk. loolu rek mooy li nga xam ne mooy mbóot mi maanaam bu amoon ab secret ñun la secret bi lenn la, mbóot mi lenn la, mooy ngay faral di waxantu. maanaam loo jot a jàng ak foo mën a toll rek ci tolluwaay boo toll, mustawa level boo toll nga koy faral di wax tolloog foofe nga toll. li ci mel ne maa ngi doon tàmbali jàng àngale, ñaari bind laa amagul. bind boo xam ne daf ma jàngal naka laa war a nuyoo, naka laa war a tàggatoo, naka laa war a waxee maa ngi maanaam dem jàngi. yooyu noonu ay waat la, ay kàddu la yoo xam ne day nuru lu ñàkk solo waaye lu am solo la. boo ko dee fontoo ba miin ko dina tax bu ëllëgee boo bëggee jëfandikoo ko ci contexte boobu ci barab boobu noonu doo am jafe-jafe. kon loolu liñ ci bàyyi xel rek yow mi nga xam ne yaa ngi may déglu mooy nga fexe ba saa su nekk ngay jéem a wax ak sa bopp. bu nekkee amoo xarit boo waxtaanal boo xamante ni ngeen mën a jokkalante di waxtaan ci àngale, boo ko amul ngay wax ak sa bopp. kon loolu mooy technique bi nga xam ne moom ngay jëfandikoo. niki noonu tamit ngay fexe di toppandoo aji wax ci. niki man bu ma ne la woon how are you, I am fine. ok, dégg nga ñaari baat yooyu nga xooy nga ci jaaraat how are you nga ci jaaraat di ci jaaraat ba mu mujj nga mën ko. loolu kon loolu mooy li nga xamante ni si moom mu aju ci wàllu wax ji. ñëw ci wàllu boo bëggee mën a bind làkk wi. loolu nag liñ ci sukkandiku rek ngir technique mooy nga fexe ba saa su nekk ngay bindantu. ok, ngay bindantu bi maanaam mi ngi aju ci li nga jota xamagu si néew. bu nekkee yàlla dogal na nga dégg weneen làkk, mën nga wut sa maanaam ab gàggantikaay, ab dictionnaire boo xam ne ci ngay sukkandiku ngir xool baat yi nga bëgg a xam, di jéem a bindantu di fexe nu mu gën a simple rek, nu mu gën a nekkee lu mbind mu maanaam moo xam ne du bari tey du nekk ay kàddu yu gudd maanaam ay phrase ay sentence yu gudd nga defee ko noonu.
bindantu boobu nag mën ngay exemple mën ngay def saa yoo xëyee nga xool lu la marqué ci bis bi nga bind ko boo ko doon def ci benn weer ñaari weer ñetti weer dana dem ba sa mbind dana jëm kanam niki noonu tamit dana tax nga xam naka la ñuy bindee naka la ñuy waxee ci wàllu bind ñetteel bi mooy dawal maanaam reading ok reading mooy niki bu mu tiimoon ab texte nii ma ne I am going to school lan moo tax reading am solo àngale dafa nekk làkk woo xam ni nekkul lu mel ne français maanaam français nga xam ni soo xasee ba jàng alphabet bi mën a di boole rek boo ko maanaam danga mën di lire automatiquement sab lire mën naa maanaam tàmbali di sooxe ndànk-ndànk waaye àngale dafa bindoo noo xam ne nekkul ni baat yi niñ toggaloo wala niñ koy lire ci alphabet bi noonu lañ koy lire ci biirum bind léegi-léegi da nga gis lu ci mel ne boo xoolee fii gis nga reading gis nga am nga fi R E A xam nga mais gis nga ñaari alif yëpp lañ koy dire reading ok reading ok gis nga fii boo ko doon benn da nga naan boo ko doon ijji da nga naan D ni I ni N ni G waaye léeg-léeg day am yoo xam ne duñ ko liir léeg-léeg day am yoo xam ne ni nga koy liiree du bokk ak ni nga koy dawalee du bokk ak ni nga koy jàngee ci alphabet bi ñëw ci bu mujj bi moom mooy maanaa listening gis nga fii day mel ne tee bi duñ ko liir listening ok du listening loolu dafa xaw a metti moo tax ñu ni listening ok I am listening to music ok I am listening to the Holy Quran maa ngi déglu ok kon reading moom liñ ci wax rek mooy ngay fontu loo gis mu nekk anglais nga jëm ko lire sa bopp ok di boole loolu mooy dem ba nga mujj yow tànn ko mënal ko sa bopp ñëw ci bu mujj bi nga xamante ni si ni mooy listening moom nag mooy ngay déglu gi nag dafa am ñaari xeeti déglu am na déglu koo xam ne dafa nekk lu ñu tuddee actif danga cee bàyyi xel lool am na koo xam dafa passif maanaam déglu koo xamante ni si ni da ngay jéem a capter da ngay jéem a jàpp li ngay déglu di jéem a xam maanaa bi am na déglu boo xam ne moom da ngay dégg rek ni ki ngay maanaam teg ab rajo muy wax ci sa wet wala ab télé muy wax ci sa wet waaye bàyyi woo xel la muy wax loolu taxul ñuy wax mais déglu gi mooy nga jéem a wax nit ki donte benn minute la maanaam nga déglu ko boo ko dégloo ba noppi nga daal di jéem a dégg lim doon jéem a wax foofu jëm ko tënkaat maanaam loolu mooy capacité biñ soxla ci listening bi kon am na ñeenti compétence yoo xam ni moom nga war a jéem a am moom nga war a def objectif mooy di jéem a wax di jéem a bindantu di jéem a dawal niki noonu tamit di jéem a maanaam déglu goo xam ne da ngay jubloo comprendre li nga wax bu ci nekk nag dinañ ci ñëwaat ci kanam ndax niki ngeen ko xamee rek dañuy doog di door ñu ngi ci ndortali amaana yow miy déglu nga xam ni mosoo jàng anglais mu nur lu jafe ci yow waaye boo ci ànd ak bëgg ndànk-ndànk dana dem ba li ñuy wax naan ndànk mooy jàpp goro ci ñaay kon nag foofu lañu tënkee kàddu gi di leen wax ni nañu sàkku ci yéen ngeen abonné ci seen chaîne bi di jàng anglais ci wolof niki noonu tamit ngeen di bës ci notification fi ngir mën a jot vidéo yi saa yoo xamante ni seeni dugal nañ vidéo bees thank you very much I wish you a good day bye